asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu leen di dalal ak jàmm si seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngoor bi dina xaw a yokk tuuti si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi wante suñu demee Dakar nañ gis ni que tàngaay bi foofu dina wàññeeku bu baax a baax foofu nañ fa am ab péex bi nga xamante ni géej lay jógee di ëpp gox-goxaan yi nekk biir Dakar suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina am ay niir yi nga xamante ni yooyu jóge géej di wàlliyaan wante niir yooyu nag duñu tere naaj bi génn bu baax loolu may waral si wàllum prévision bi tey su guddi li gën a fës mooy que seddaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi wante nañ fa nemmeeku tuuti ab yokkute si wàllum température si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi diggante Saint-Louis Linguère ak Podor foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak benn wala ñaar fukki degré ak ñaar suñ ko natteex li ñu amoon démb nañ gis ne que Saint-Louis moom température bi yokku na tuuti si guddi si température bu gën a néew bu ñuy natt si guddi si mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine foofu ñu fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñett fukki degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si Kolda foofu tamit nañ fa nemmeeku seddaay à Thiès tamit suñ fa demee foofu température bi dina wàcc ba fukki degré ak juróom-ñeent suñu demee ba Dakar foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré si Mbour wante température bu gën a yokk bu gën a mag bi nga xamante ne moom la ñuy natt si guddi si mooy si gox-goxaan suñu demee gox-goxaan Saalum bi si côté Kaolack foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Matam suba nag asamaan bi dina leer wante nañ am tuuti ay niir yi nga xamante ni jóge géej gi wàlliyaan ñëw si biir réew mi rawatina si tefes bi ak si bët gànnaar réew mi li gën a fës fii mooy li nga xamante ni ngelaw bi nga xamante ni penku lay jógee ngelaw bu ànd ak tàngoor la loolu may waral ni que gox-goxaan yi nekk si wetu penku réew mi foofu nañ fa nemmeeku ab tàngaay suñu xoolee bu baax nañ gis ni que température xaw nañ yokk bu baax diggante Matam Bakel Tambacounda dem ba Kédougou température dinañ dem fanweeri degré ak juróom-ñeent dem ba ñeent fukki degré ak benn loolu may waral ni que tàngaay bi dina tar lool suba si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou wante suñuy dem si wetu tefes bi nañ gis ni que température yi dañuy commencé di wàññeeku suñu xoolee diggante Saint-Louis Thiès dem Mbour ba Dakar foofu température yi ñu ko na teex li am si biir dëkk bi nañ gis ni que foofu moo gën a néew rawatina si Dakar moom ñu ngi am peexu géej bi nga xamante ni lu ñuy woowe alizé maritime mi moom mooy tax que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax biir Dakar foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi si tënk tàngaay bi dina dellu si waat si penku réew mi foofu nañ fa nemmeeku ay température yi nga xamante ni dinañ yéeg tuuti rawatina si Kédougou foofu ñu fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn wante suñuy dem si wetu tefes bi nañ gis ni que tàngaay bi day commencé di wàññeeku foofu rawatina si Dakar foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox di jaye ba suba